Chers collègues, honorables députés, monsieur le ministre, man nag sa projet de loi bi duma ko voter pour plusieurs choses. Bi ci njëkk mooy nit day am kàddu te góor ca wax ja te gis naa ne nguur gi fi nekk respecté wuñ seen kàddu dëgg la ñoo ko digoon sénégalais yi waaye foog naa li ñuy digee yëpp bari na te am na lu ko gën a nekk priorité. Monsieur le ministre, projet de loi bi bu àndoon ak fonds politique yooyu lu xaraam loolu riba boobu ngeen di dundee te digoon ko sénégalais yi te waxoon ne bu ngeen ñëwee di ngeen ko delloo ci sénégalais yi ma gis ne juróom-benn weer yi ngeen fi toog yëpp loolu ngeen di dundee su àndoon ci projet de loi bi dinaa ko voter. Monsieur le ministre, ku ñu nawloowul duñ ko nawloo te foog naa ne seen premier ministre muy Ousmane Sonko tax na sénégalais yi kenn bëggatul assemblée nationale fu nekk taxaw na fa yàq fa deru assemblée nationale. ma jàpp ne assemblée nationale bu bon boobu bu baaxul boobu mu bañee ñëw def déclaration politique générale am foog naa ne waru ñëw yónnee benn projet de loi pour ñu koy voter. Je demande d'évacuer le public, tout le public, tout le monde. Sortez tout le public. Sortez tout le monde. Je demande à tout le monde de quitter les gradins. Asseyez-vous. J'ai la police de la salle. Asseyez-vous. Regardez le règlement intérieur. Le règlement intérieur me donne ce droit. Asseyez-vous. Voilà. Écoutez, mettez-vous, rejoignez votre place. Ça sent très clair, hein? Retournez là-bas, là. Voilà. Viens nous fontonner. Je suspends la séance. Je suspends la séance. man pare damay yeggal sama discours bu ñëwee damay yeggal sama discours